ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inchallah jërë ngeen jëf. Du nouveau au Sénégal et unique en Afrique de l'Ouest. Fini les longues attentes et les tracas de l'importation de batteries grâce à Solence Industrie. Désormais, vous pouvez faire livrer vos batteries immédiatement au Sénégal ou dans la sous-région dans les meilleurs délais. Les batteries Solence de qualité supérieure sont fabriquées au Sénégal, garanties et certifiées. Avec plus de 40 ans d'expérience dans la fabrication et la distribution de batteries dans le monde entier, Solence ouvre sa première usine en Afrique, au Sénégal, à Sandiara. Vous y trouverez des batteries moto, automobiles et camions avec une garantie de 6 mois et des batteries solaires type tubellaire et gel avec une garantie de 12 mois. Venez visiter notre showroom sur la VDN. Contactez WhatsApp au 77 282 90 88 ou 78 222 71 71 et visitez notre site web www.solenceafrica.com. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki doyra Nourou Darayni ñi ngi leen di nuyu képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi nag tey dañuy ñëw ci juróom-ñeenteelu buntu bi ci julli tey nag ñuy wax ahkaamul janaïs mooy atte yi néew yi maanaam lu aju ci julleeb néew niñ koy sange ba niñ koy jullee ba niñ koy jébbale boroomam subhanahu wa taala ak ñaan yi nga xam ne ñoo ci aju ndax lii jullit ñu bari dañu ko réere lool. nit ki bu tàmbalee ci feebar naka lañ ko war a waajale ba nu ko sunu boroom jële naka lañ ko waajale ca cangaay la ca sàng ga ca suul ga ak la ca aju lépp loolu insha allah des na ko jàngale ci bunt bi dem soob na boroom bi subhanahu wa taala dana yàlla ci ab jullit borom bi subhanahu wa taala wàccee ci moom lor mu muñ ko te bañ koo mettilu bu bañ a feeñalit njàqare ci moom ndax doomu aadama sunu borom subhanahu wa taala da koo bind ba noppi di ko teg ay natt lu la jot nag ci ay natt nga muñ ko gërëmloo ko amub yool waaye lu la ci jotit nga bëgg koo mettilu wala nga jiiñ ko nit loolee bàkkaar rek la lay indil kon jullit bi lu yàlla ci moom mooy bu borom bi wàccee ci moom lor mu muñ ko te bañ koo mettilu te bañ caa jàq ngir borom bi subhanahu wa taala digal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ci ay alquran muy muñ yonente bi digal ñu lu bari ci ay hadis yoo xam ne nii dañuy daal di muñ kon du yàlla ci ki nga xam ne dafa feebar muy jàmbat dafa war a dem faju ji ngir mu mën a tane day yàlla ci moom it buñ ko laajee moom aji feebar ji am mbiram maanaam sa feebar bi nu mu def baa mi ngi tane mu ne waaw maa ngi sant yàlla waaye di bañ a jàmbat di wax naan inni maridun aw bi alamun wala kat man kat maa ngi ci ay mettit wala maa ngi ci feebar liñ bëgg daal mu wax ko mooy walhamdulillahi ala kulli xaal maa ngi sant yàlla daal ci ni ma teg ci melo wi nga xam ne ci ngeen ma fekk waaye nag ànd ak feebar boobu lépp ànd ak li ngay wàkkirlu ci borom bi subhanahu wa taala lépp waxuñu la rek nga tëdd na bu lii ma teg borom bi moo ma ko teg waaye dañ lay sant maanaam nga jéem a faju kon bëgg nañ ci jullit bi nga xam ne dafa feebar mu saafara wu ci saafara yi nga xamee ne dafa dagan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha lam yunasil daa'un ila ansala lahu sifaa'un fatadaawu wala fatadaawaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla kat
wàcce wut ci yéen benn tawat lu dul wàcce na li koy faj, kon na ngeen faju. li ñu bañ kay mooy ngay saafara woo ci nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala da koo araamal, lu demee ni sàngara wala mbaam xoo ak yeneen yu demee ni ñoom ñaar, ci takk ay béjjën, ci takk ay bant, ci takk yoo xam ne nii maanaam day mel ni day indi bokkaale sa digganteeg sa borom. loolu daal la ñuy tere, waaye lépp loo xam ne dagan na rek nga mën cee saafara woo rek loola dagan na nga saafara woo ko, ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni inna allaha lam yajhal sifaakum fii ma harama alaykum. li yàlla araamal ci yéen loolu yàlla defu ci, loolu war leen a faj. li araamal ci yéen loolu waru leen a faj. kon boo dee saafara ak ngay faju na nga xool li nga xam ne dafa dagan ci alquran, dagan ci sunna, ngay saafara woo loolu. dana dagan it ci jullit bi muy mocc, maanaam muy mocc ci li ko dal wala muy mocclu, waaye nag dañuy bëgg lañuy mocce mu nekk alquran wala ay aaya yoo xam ne nii ay alquran, wala mu nekk ay ñaan yoo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko ñaan, wala mu nekk wax joo xam ne ju teey la, suñ ko déggee xam wax ji ju teey la. mën naa bañ a nekk alquran, mën naa bañ a nekk hadis, waaye nag boo ko déggee da nga xam ne wax ji moom ñaan sunu borom la, raxul dara ci bokkaale. yonent bi dafa wax ni laa baxsa bi ruqaa maalam yàkkul fiihi sirkun, maanaam lépp loo mën a mocce rek mën nga koo mocce bu fekkee ak bokkaale newu ci. ndax ay alxuraan yi am na ci ay yu bari yoo xam ni des koy moccee. kon li ñuy bañ mooy dañuy tuddee ay débat déb wala yeneen yu ci aju, yooyu daal du dagan ci jullit mu di ko jëfandikoo. takk fii ay xaaw, takk fii nangam, yooyu dañ koy bañ. waaye nag bu fekkee ay aaya alxuraan la wala ay ñaan yoo xam ne ni yonent bi daan na ko ñaan, wala muy wax joo xam ne ni ko dégg xam ne wax ji moom daray bokkaale maanaam ajuwu ci, loola mën na koo daal di ñaane. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni nga xamee ne la daan ñaane ku ko mas a jàmbat tawat wala moom ci boppam tawat jot ko, day fob loxoom bi teg ko ci fay metti daal di wax allahumma rabbi naas ashibi albaxsa isfi anta asaafi laa sifaun illa sifauka sifaun laa yuxaadiru saqaman. yow kat yàlla yaay boroom na nit ñi, demalal ay wii saafaraal ndax yow yaay aji saafara ji, amul benn saafara lu dul sa saafara. kon nag ràgg gi nga xam ne moo nekk ci man na dem. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la daan saafara. bu kenn ñëwee ci moom it di ko jàmbat aw mettit ci yaramam, da ko daan wax naa ko xul bisimillahi salaasan wa xul sabham maratin ausu billahi wa qudratihi min sarri ma ajidu wa uhasiru kama rawa muslim aydan. comme niñ ko téere addis yëpp ñëwee jëlee nañ ci muslim, imam muslim mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax ci mocc bisimillahi urqiika min kulli shay'in yuhsika min sarri kulli nafsin aw hayni hasidin allahu yasfika bisimillahi urqiika. loolu bokk na ci ay ñaanam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon loolu lépp ay ñaan la yoo xam ne nii yu dagan la. maanaam it nit ki bu fekkee dafa feebar it dagan na mu saafara woo ci ab yéefar, bu fekkee yéefar ba nekk na ku ñu wóolu. xam nga dem ci kër docteur ka nga fa fekk du jullit, nga bëgg a wax ne duma faj, déedéet, dagan na. jawaasu mudaawatil kaafiri isa kaana aminan, bu fekkee ku wóolu la te xam nañ ni médecins yi dañuy waat. kam nu mu ci loolu dagan na ci jullit, waaye dagan na ci góor it mu saafara woo ci jigéen, dagan na ci jigéen it mu saafara woo ci
maanaam góor ci jamonoy lor bu fekkee ne amul kenn ko mën a faj ku dul jigéen dagan na mu faj ko bu fekkee ne amul kenn ko mën a faj ku dul góor it dagan na mu faj ko dañuy wax bu fekkee ci jamonoy loru la wala jawaasi mudaawati rajuli lil mar'ati wal mar'atu li rajuli fi aalil darurati bu fekkee ci jamono yi lor la waaye nag bu fekkee kenn ku ne am na ku la mën a faj li gën mooy kenn ku ne dem ci ka nga xam ne moom góor gi dem ci ku góor gi ku jigéen kee dem ci ku jigéen ki ndax wax nañ ni jigéeni saxaaba yi buñ daan dem xare saxaaba yi daan blessé jigéen ñi daan na leen faj ci jihaad te loolu ci jamono yonente bi la alayhi salaatu wasalaam kon bu ko defee lii lañ leen indi loon ñu ngi jéglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.